moom de moom de daa mel ni gone yi dañ koo toñal ndax keroog ba ma déggee audio yi te gone yi naan moom lam na waxoon ak li am daa wóote ndax waxoon na ne kooka moom comme wax na ne kooka sunna lay dund du nangoo jaar ci tur wa sax ndax bañ loo gëm leen ko bañ la woon ak fen yum leen ci fenoon ba tax ñu tàggoog seeni mbokk ñii tas tàggoog seeni jabar ñii seen baay génne leen wala ñu gedd seen baay gàddaay li mu yàq ci mbokk daal kenn xamul nu mu toll moom Dakar gii ci fenam yi mu tabax ab tariixa nag bu ko ay fen tabaxee ay fen a koy tas ndax tariixa yi nga gis ñu nekk fi ba nëgëni ba ay maamam juddoo ci ñëpp juddoo ci muy tariixa yi mu fi fekkoon moom ab tariixa la tariixa tiijaan tariixa xaadir tariixa murit yooyu yëpp yenn ku ci nekk dañ koo tabax ci alal kitaab wa sunna alal kitaab wa sunna joojee nag moo leen dëgëral ba tax seen tariixa yi di continuer ndax lépp moom génnul yàlla génnul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom nag dafa ñëw tabax ab tariixaam ci ay fen ngénte ko ci ay fen mu faatu ci ay fen ndax wax dëgg yàlla gone yi ben ko toñalee ci ne koy léegi comme yaa ne woon dundul sunna te day dund sunna lu tee nga jàngal nu téere yi foofu moom amu fa tontu ba nëgëni maa ngi leen di diglu nag ba xam dana fa am tontu ba nëgëni déet comme que sunna lay dund te nee na moom sëñ bi sunna lay dund te moom mii nee na moom ñooy ahlu sunna moom war naa jàngale téere yi sunna yëpp léegi nag gone yi laaj ko téere yi bañ na am na ci koo xam ne nag ndeysaan rëccal na boppam ba yër Masaalik donte mbindum sëñ bi nag moom dan la koy jàngal nga doo koo xam lu jafee xam la waaye da lam ca xamakus néew moom mel na ni moom xam na ne waa ji lam ko doon wax ci sëñ bi ay fen la léegi nag bi ko gone yi maanaam tegee pression sës ko ca miir ba amul lum leen tontu ci maanaam ca julli googee mu ne woon julli na ca jumaa ja léegi nag comme toñal nañ ko ba ca miir ba am naa mu daal di taxaw xamul lu muy wax rek mu ne ab bant lañ fa def léegi du xabru gars yi ree jàppati ñëpp ndax mbir moomu moom daanaka lu leer moom jëratul ñu koy lu lëndëm la ñuy leeral waaye lu leer loo xam ne ni ko sëriñ Xaadim bu sa waxee quand colonialiste yi moom bu ñu leen waxee danañ ko gëm ndax ñoom comme moom ay yéefar lañ gën a gëm ci jullit te yéefar yi bind nañ ko tubaab yi fi newoon bind nañ ko mu ne ci archive ya ni sëñ bi wàcceeb liggéey waaye ku wàccub liggéey ba yàqu koy ab docteur lu muy ñëwee di la seet naan demut ku yàqu koy koo ko gis xam nga ne dem na loolu jëru seet di waaw yooyu ginnaaw la ci aju sax bari na loolu amul solo ndax loolu waxaloon nañ ko yónnante bi te ñoom ñii ñoo ko waxaloon yónnante bi yàqoom googee kon buñ ko waxalee Xaadim bii du naqari kenn ba ci tege ña fekke woon denc ba ñëpp moom ku ne xam na ne seeni sët a ngi fi demunu fenn côté boobu moom xam naa da ko teg ci loxoy ndaw yi waaye ndaw yi nag mel na ni ndeysaan gàttum xel moo tax ngay topp loo gàttu xam-xam moo tax ngay topp loo waaye daa mel ni ndaw yi ndeysaan yeewu mi ngi leen di bëgg a dikkal ndax ay wax bu fekkee ne daa bari tanaaqudaat bari ay wuute taxawal nga settantal wax ja man nag ñi ma ci jaaxal rek mooy ñam yàqoon digg seeni mbokk tas nay jabar tàqale baay ak doom tàqale ndey ak doom tàqale nit ak dëkk ba mu bëggoon tàqale nit ak bitig ba mu yoroon di ca jaay di ca am dara lépp loo def ko tey mu wëlbatiku ne leen sunna lay dund waaw léegi nag comme nee na jullee na ci jumaa ja te jumaa ju ami xëbru bu fa jullee du amuk julli ñu wëlbatiku léegi nag toñal ko nag ne ko yaa ne doo fa jullee te jullee nga fa ndeke da ngay root guddi mu wëlbatiku ne leen maanaam foofu ndox nekku fa léegi nag man li ma leen wax daal dafa bëriwul dama ne leen léegi ginnaaw ne leen foofu sëñ ba nekku fa ak matafa ne ci niñ ko waxee léegi sëñ Moudou Moustapha moom jamono yi fa loo di julli sëñ Moudou Moustapha nga fa wala kon daa julli ba noppi ñu doy faa denc sëñ Moudou Moustapha loolu de laa bëggoon a laaj ba tey moo tax gone yi pour mu rëcc leen dana jafe de nde leen xam nga lan moo ko ciy rëccal mu taxaw ci digg adduna ay la yéwén maa tabaxoon sa ab tariixa ciy fen tariixa ba tas na ni Tunkara defoon Tunkara bam ne day xar géej gi nit ñi wër ko mu xam ne ay fen la daa wëlbatiku daw dem ko di waar wëlbatiku daal ne Sénégal yeewuwul waaw léegi loo nee ko neel ñooñu la topp te am yeneen i làkk yu wute lool bari lool ay Sénégalais sax góob na ña nga ca nag waaw wala Sénégalais yi lay jàppale ci tariixa baa fa ne léegi nee leen nag yéen dellu leen ci seen i bokk waaye ñooñu da duñ delloo noonu ñooñu moom da ngay teg seen loxo lu leer mbaa noonu ñuy tërali nit di ren di dugal ci mpax ñu def la ko man waxoon naa ko nee naa woon loo mii fi mu dugg mënu fee génn benn bu wanee gannaaw gone yi ni leen la ma leen doon wax amut gone yi tay ko ci gàmbug lem tey tamit bu wëlbati ko daal di ne maanaam day dellit
ba tey ñee di lakk-lakk yu wuute yi tey ko ci gàmbug lem waaw beneen bi mooy war gaynde ci digg Manding amoo benn garab goo jàpp nga yéeg ci kon dëkkal ca gaynde ga bu gaynde ga gooree du baax bu dee dox sam xel du dal ndax man nga ne gaynde gi mën naa dem ba mu yàgg mu goor loolu mooy problème bi de man loo moom fi nekk ni kuy mbokkam jàppale ko mu génn ci jafe-jafe yi mu nekk waaye nag ay bëreeg nitu yàlla bira suman baara sani bira suman yu baarisul muntaqimun baari saman man xadaali waliyan faqat xasamtuhu bil arb kon nag loo jafe-jafe yi nga nekk kenn tegula ko yaa ko teg sa bopp alkitab wa sunna bu doon ay yéefar daal amul problème ñi ñëpp lay apprécier ne la wooteel waaye yow ay mbokki jullit yoo xam ne ñi ngi naan ashadu an la ilaha illallah wa ashadu anna muhammad rasulullah di jàng alquran di julli yor seeni jumaa di jàngale xam-xam di jàngale alquran yow mi fa nga génne nga wëlbatiku ne leen ay yéefar ngeen loolu daa yënuwul maanaa daxwa man liñ ko miine woon mooy nga daxwa ay yéefar dugal ci lislaam waaye ay jullit loolu fi nga dugg baaxut gone yi nag caaxaan taqaliwul ak ñoom fot taqaliwul mbaam ak i noppam